xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ami Collé Dieng di ak artiste chanteuse mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ci fan yu wees ginnaaw ba mu fi amalee ay révélation yu bari jëmale ko ci carrière musicale am ne jël na beneen yoon te ne lu sabab loolee kenn warulu ko ku dut Youssou Ndour ak Coumba Gawlo ci li ni mel ci temps yi ñu génn kii di Ami Collé daa amal ay sorties yu bari da doon wax carrière musicale am lu sabab ci réewu Sénégal mu jékki-jékki daldi freiné te ba muy tàmbalee dafa amoon akub succès boo xam ne kenn mënu ko woon a natable ci réewu Sénégal ne bokk na nag ci lu sabab carrière am jékki-jékki woon daldi freiné te moom mooy que ne daa am ay artistes yoo xam ne de renommée internationale lañ te ñuy ay artistes sénégalais te ne ñooñee ñoo doon dem ci ay sëriñ di ko doon liggéey ne dafa am sens waaye bu amul woon sens li nga xam ne moom moo dal Ndongo Lo moom moo ko namoon a dal maanaam day sous-entendre foofee que ne kii di Ndongo Lo ay artistes yu mag a mag yu nekk ci réewu Sénégal ñoom ñoo ko liggéey te li muy mel moom moo sabab mu daldi mujjee ci sëg ya ginnaaw nag ay sorties yu répétitif yi nga xam ne kookee di Ami Collé amaloon na ko ci réewu Sénégal daldi nay amaat beneen live démb ci TikTok daldi xamal sénégalais yi que ne kii di Youssou Ndour di akub artiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ak Coumba Gawlo Seck tamit di akub artiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ñaar ñooñee nga xam ne ay ikonem lañ ñoom ñoo ko owoon daldi koy conseiller mu daldi bàyyi sortem yooyee muy daldi amal te sorti yooyee di jur en général ay polémique ci milieu artistique bi ci réewu Sénégal nee nag sëgëm moom daa jox respect bu mag a mag kii di Coumba Gawlo Seck te ne idolam du kenn ku dut Youssou Ndour ne sëgëm ñaar ñooñee daldi nañ koy conseiller moom daldi nay bàyyi vidéo yooyee mu daan amal donte bu nekkee dëgg la dootu ko amalati ngir vidéo polémique yi ci moom mu daldi jeex ci réewu Sénégal ndax ne idolam bii di Youssou Ndour moom moo ko digal ak kii di Coumba Gawlo Seck. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.